góor gu tedd googu jeex tàkk ci yàlla xam yàlla xam liy saafara terewul mu jox cër docteur boobu la docteur naka la war a mel. docteur boobu boo koy melool bu ma ñetti jikko rek la war a am. damay def di nu mu tudd jóge si li mu wax léegi. d'abord xam-xam bi. gannaaw xam-xam bi sutura bi. surtout. ñetteel bi mooy laabir bi. bien sûr. boo amee xam-xam am sutura laa bi defe naa koo teg loxo yàlla def ci shifa. incha allah wallahi. ñu suñu émission. donc loolu moo tax mu wax ban melokaan la docteur war a am xam nañ ko ñoom. dama la seeti diw xam nañ ne ka ngay seeti làmb na yooyu waxul docteur bu docteur lu de. ku am melo yooyu la wax demal ci moom lu mu bon yàlla ruus la ci. nag yooyu mooy jikko yi gën a fa. xam-xam bi fa nga jaar ba am ko sutura bi boo déggee docteur boo xam ne bu ko génn ci moom ku ñëw mën a ko diw de génn na fi léegi waaye tel feebar la am boo amee semaine kenn dootu ko ramati di nga gis ni si loo xamante la secret professionnel ne médecin di am secret professionnel maanaam loo xam ci malade bi danga koy denc sa biir bàmmeel mooy wilaaya waaw beneen bi aussi da ngay laa biir parce que ki ngay faj gannaaw yàlla yow la ci yaakaar boo ko xoolee bu yërëm ne sax genn wàll feebar dañ na ci moom. dëgg la. soo yëkkati woon ndox na ko ndox bi boo demee def ci nangam naan mu wér. boo xoolee garab bu ñu ko defaree balaa ñu koy génn di ko jaay xam nga dañ koy def genre test. mu ko mën a tuddee. mais foofu dafa am ay placebo mooy dañuy defar lu mel ni garab ñu nuroo yëpp te dara amu ci. amul dara ñu koy jox malade yi. bu ñu jëlee téeméer jël xaaj ko ci digg bi juróom fukki ñu jox leen loolu kese ñeneen ñu jox leen garab bi pire ñenn ñi effet bu muy def ci wax ji bañ jox leen ko moo leen di wéral. te ñeneen di ñu wér sañu xool nag bu fekkente ne pourcentage yi ñi naan garab bi dafa ëpp trop par rapport ak ñi naan li amul garab kon garab bi baax na foofu la ñuy saytoo garab balaa muy génn donc confiance ba nga am ci nit ki ba mu jox la loolu la nga làmbool moo tax. tabarkàlla donc loolu la lay wax melokaan bi nga war a am. tabarkàlla docteur Yankhoba Mame Maodo professeur titulaire boobu ci faj ruux yan médicament la doon prescrire nit ñi pour ruux yi nite. Sëriñ wax na ko léegi. wallaay ku mu ne jàkk xam la ne sa xam sa biir baatin na la defal lii. wallaay ñun duñu xool nit ki xanaa nga gis nit boobu mu toog di lu kat ngay soupçonné ne mën naa am dafa sibiru dafa grippe laaj yi nga koy laaj sax mu lay gindi par benn bi nga xam ne lii la loolu foog nga laaj ak malade bi lu docteur ay bu tiimee malade su ko laajulee wallaay du xam ne mu def wallaay xanaa ku ne këpp di nelaw te kooku pour nga xam lan la di nga analyse piqué analyser ba na temps la donc kooku yàlla moo ko may loolu moom sëriñ bi moo mën a wax baatin ba fu mu toll. tabarkàlla wax ni mu koy distinguer. tabarkàlla. balil insaanu ala nafsihi basira. foofu la Maodo sukkandiku. ne demal ci docteur bi mu laaj la. te bu la laajee waxul la dal. waaw moo tax wax na ko ca biir lettre ba bu leen leen nëbb seen feebar yi. te bul xam boo seetee. alxuraan lépp lu mu la tere. sa loraa ngi mocc ne wala sa ngaañ. lépp mu la sant sa njëriñ a ca ne moom nag comme peeg na yooyu yëpp lu mu la wax rek defal